أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji ci Al Khalifa TV bëgg a ñëw def benn jàngat rek ci li nga xamante ne moom moo dal suñu mbokk boobu muy Alpha Ba jamono ji nga xamante ne wax ju bëri ay tuuma tegu na ci kawam ñun rek ñu am ci ab jàngat rek yaakaar ne lii waral lool rek du leen rek lu dul inkaar yi muy inkaar c'est xayri saxiix di inkaar yi nga xamante ne mooy ay waliwu yàlla di leen inkaar di weddi yoo xamante ne amul dara loo xam ne sax na parce que ngir saxal seen pas-pas rek yaakaar ne soo jëlee ñi nga xamante ne ñoom la ñëpp yaakaar mi Cheikh Ahmad Bamba wala Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu wala Seydi Hadji Malick ak ñeneen ma Abdoulaye Niass ñeneen soo limee rek juum waaw bu dee soo jëlee punkal yooyu ne leen jéem a inkaar ñoom pour nit ñi daal pour ñu naan ñii de seen téere yi yëpp presque ay jumte la wala ay di jéem a wala ne ñoom ay yàlla leen wala ñoo gën a foor yorent bi di jéem a yàq seen der di wax parce que yow ni nga ko gisee rek noonu la koy firee ele nga dem laajte ji lu waral lii ñu xamal la moo ko waral waaw parce que ñoom dañ jël lépp jox ko yàlla jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wane na ñoom ay taalibe dongu leen waaw ay jaam leen si côté yàlla waaye nag taalibe leen si côté yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw si moom la ñuy inspiré woo di xamal ña nga xamante ne mooy doomu aadama yi su ko defee rek képp koo xamante ne yaa ngi si ñoom di atfu ndek ñenn ñi nga xamante ne si tànku Alpha la nekk di leen moytalikoo rek ñi bañ a di ngànji la nga xamante ne waliwu ay nitu yàlla parce que nitu yàlla moom yàlla subhanahu wa taala moo koy aaral boppam rek dafa mel ni ne soo leen laalee rek déclaré na guerre ka nga xamante ne mooy yàlla subhanahu wa taala moo tax ku su moytu rek li Cheikh Omar waxoon radiyallahu taala anhu waaw ku su moytuwul rek di nga alku àdduna alku àllaaxira ku su moytuwul di jël ay tuuma di ko teg si kaw ñi nga xamante ne ñooy góor yàlla yi ñi nga xamante ne ñoom seen lépp dënk liggéeyal yàlla subhanahu wa taala jaamu yàlla xatta ba la nga xamante ne mooy ba dee ñëw xatta yati yàlla yaqiim waaw ñoom seen lépp danga ko jaamu yàlla subhanahu wa taala ba pare am yi nga xamante ne sax loo xamante ne wër na lii de dagan na sax waaye ñoom suñ ko toppee seen bànneexu bopp mën na si ndii sax ñu fare ko xaraamal seen boppa waaye nag loo xamante ne lu dagan la waaye nag ngir noot seen bakken sax da nga koy jéem a moytandikoo waaw yow koo xamante ne lépp loo xamante ne lu dagan si lay nekk lu xaraam kenn xamee ko di yar taalibam si loolu képp koo gis xam ne ni kii ku yiw la ku sell la li mu topp mooy leen alxuraan ak sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax lu baax di ko digle ñi mu nekkaloon si jamono ñoom Serigne Touba ñoom Seydi Hadji Malick ñoom Maam Abdoulaye ñoom ñëpp képp koo xamante ne loo am xam-xam soo nekkee si seen jamono ñoom ñëw nekk si seen keppaar ngir lan ngir yaakaar bi am si ñoom waaw xam ne ñii de ay nit yàlla leen ay ñoo xamante ne ñu ragal yàlla subhanahu wa taala leen masoo gis fu ni ŋàññi ñoom kenn di jël di ŋàññi kenn si koo xamante ne waliwu yàlla la déedéet waaye ne boo koy jëm a ŋàññi sax xoolal si li mu def si loo xamante ne liwul la ŋàññi si loolu waaye nag di jéem a xool ay mbir di ko jéem a déformer di jéem a wax pour nit ñi mën a weddi nit ki su ko defee rek si musiba lay doon kon rek di artu ñeneen ñi dul ñoom ku dul ka xamante ne mooy Alpha ñu bàyyi xel wax ji ka xamante ne mooy Cheikh Omar wax képp koo xamante ne bàyyiwul di ngañ wàllu wi lu mu yàgg dina alku àdduna alku àllaaxira waaw moom rek jullit du nekk si ay naxar rek naka na si kontaan rek waaye nag wane ne ko nag loolu yëpp du lenn lu dul lan ngir li mu saxoon rek di ngañ ñi nga xamante ne mooy waliyu yàlla yi parce que ñu bëri xamoon nañ ne lu mu yàgg dina am loo xamante ne dina dal si kawam waaw ñi xamee te ràññee xamoon nañ ne loolu dina am kon su ko defee rek di ñaan yàlla gën ñu teg ci seen keppaar yàlla aar ñu sàmm ñu boole ak mboolu fi jullit salaamaaleykum wa rahmatullah